asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki Kajoor lu taxoon fii nag tey di jooyal Kajoor li mag ñi doon tuddee jàngoro Kajoor moo leen bëgg woon benn ci jàngoro Kajoor tali bii nu taxaw fan la jëm fu mu jóge ci tali bii ngaay ci limaxa ci la jàpp fan la jëm kel kan moo fi jaar kan la yitteel ban marché la jëm ban hôpital la jëm ban école la jëm benn gis nga ni ñu ko defaree guddoon ko ba mu ñuul kuk amul pax amul kaam amul dara tali bi ñëpp bokk nag dee leen aussi ni mu mel nga xam ni bu nit ñi jooy injustice priorité dafa am ci réew mi fépp la tali jaaru mais dafa am ñu gën a jaaru yeneen tali boo xam ne bëgg-bëggu kenn la moo fiy jaar parce que aucune poste boo xam ne c'est transversal am nga possibilité gis président Macky Sall am nga possibilité gis ñëpp ñi la faloon mun nu leen gis wala leen fa taxawal nga nekkal fa sa bopp loolu mooy problème Sénégal loolu mooy problème Kajoor kuy taxawal Kajoor kuy jooyal Kajoor président Macky Sall yow lay interpellé tournée yi dégg na le sud dégg na la nord intérieur bi dugg si xam li xaw intérieur duggal Kajoor Kajoor de profondeur xool li fi xew xool li fi am ba nga xam ne kenn bëri waaye est-ce que suñuy jooy ak suñu soxla ñu ngi la koy wax ñu ngi ko wax bu la ko waxee maa ngi koy fàttali bu la ko waxul maa ngi la koy wax. fi ñu taxawoon léegi ak fi ñu taxawoon léegi 500 mètres la tali bii moo jógee ngaay jëm ci li wax 40 kilomètres jéggi siraat depuis ñeenti weer ñu ko xool kenn defaru ko ñaata accident ñoo fi am ñaata ñu ñoo ci ñàkk seen bakkan kenn signalé ko moo tax nag tey ñu jóg di leen won tali bee ni ñu ko defaree nga xam ne tali bi ku ma intéressé tali bi nga xam ne kuy màggal fi ngay jaar kuy dem Tivaouane fi ngay jaar ku dem marché ngaay ci ngay jaar ku dem hôpital fi ngay jaar ku dem Pire ku dem Pekes fi ngay jaar ñu bàyyi ko nii poussière bu looto jiitu beneen topp ci beneen bu ñëw du gis ñaata jur lañ fi rey Kajoor yi nii amuñu ku leen taxawal amuñu ku leen jooyal moo tax ñuy interpellé président Macky Sall ni ko na gën a gëstu li ñu koy wax ak li am ci réew mi mu xam la réalité mu jël priorité jiital ko tali fépp la baax waaye li ñëpp bokk ak li kenn bokk mënut a yem te ñi fi taxaw dox nit ñi ñoo leen fal kon fi ni jaar li ñuy teel dañ ko bàcc ne ci li leen jiiteel ñoom loolu mooy problème Kajoor moo tax nag tey ñu def laaj bi di la woon ni la tali baa ngi ni 4 mois ngi nii kenn defaru tey oto yi ñuy ñëw bu poussière bi jàllee beneen topp ci doo gis accident bu ne am na fi jur bu ne rey nan la ko kon ñu jooyaat ngir Kajoor di taxawal peut ñu la kees lu Kajoor réew mi sonn nan Kajoor sonn nañ ci tali bi wax nañ ko guddi wax nañ ko bëccëg fu ne dem na fu ne joon moo tax lu mu def léegi bi man Djibril Mbaye di ko dénoncer di wax ni Kajoor fi priorité ne ak fi lay orienté du bokk